mbokki internet yi saxoo di seetaan NTV Sénégal dal leen ak jàmm ci xibaar li ci gën a fës retour de parquet la am moom mii di Moustapha Cissé Lo Senghor nekk doom ci Moustapha Cissé Lo moom nag ak ñin ko jàppandooloon ku ci mel ni Moustapha Diouf Lambaye nekk foofu ca PDS ak Cheikh Seck ñoom nag ginnaaw bu leen arrêté woon foofu ca Touba ñu bëggoon a xajamal ñi ngi démb ñi ngi doon xamle ni danoo bëggoon a xajamal ngan nga fa ki doon amal démb ministère de l'intérieur di Antoine Félix Diome waaye nekkul ni loolu la ginnaaw bu fa Ousmane Sonko doon amal li nga xamante ni mooy caravanam ñenn ci ñooñu toppoon ci caravane Ousmane Sonko bi daal kenn ci ñoom lañ tojate otoom yàqate ko dóor ko loolu lañ leen di toppe ba tax ñoom ñu arrêté leen ñoom kooku nag moo leen porté plainte ba tax ñu arrêté leen ñoom ñi jàlle woon nañ leen nag waaye jamono ji ñuy wax ak yéen ci ngoon gi tey ji danoo am li nga xamante ni mooy retour de parquet ñoom ñett ñooñu nga xam dañ leen arrêté woon ba tey ci wàllum xibaar première dame Marème Faye Sall moom mi nekk soxna ci njiitum réew mi moom nag jiital fondation Servir le Sénégal moom nag marqué na présence am ni ki tey ji ba waa Benno Bokk Yaakaar doon amal li nga xamante ni mooy seen mujjantalu campagne Benno Bokk Yaakaar fële ca place de la nation Marème Faye Sall nag ñëw na sol li nga xamante ni mooy kabu Benno Bokk Yaakaar soutenir ki nga xamante ni mooy borom këram di président de la république monsieur Macky Sall ñëw na toog ak ñoom Mimi Touré ak mboolem ñi nga xamante ni ñooy cadre ñooy leader yi nga xamante ni ñoo bokk ci Benno Bokk Yaakaar ba tey ci wàllum xibaar ministère de l'intérieur tere na bépp oto boo xamante ni dafay dem ak dikk ci régions yi niki ci samedi bi le 30 juillet ba ci dimanche le 31 juillet ministère de l'intérieur tere na bépp oto buy dem ak dikk ci régions yi ba tey ci wàllum xibaar caravane nationale coalition Yewwi Askan Wi nag jamono ji ñuy wax ak yéen Bignona moom mbooloo ma foo sànne mbattu rek mu takk mbooloo ma bëri na lool fan yi ñu ngi doon wax naan Saint-Louis moo battre record bi ci campagne bi waaye mbooloo man gis fële ca Bignona moom foo ko takk rek weesu na ko ñu fàttali leen ni Bignona nag Yewwi Askan dafa am doole lool ndax manifestation yi nga xamante ni ñoom la waa Yewwi Askan di amal am na ci ñoo xamante ni ñàkk nañ seen bakkan ca Bignona googu lan dëkk kon Bignona googu Yewwi Askan dafa am doole bu baax a baax waaye Ousmane Sonko moom jamono ji ñu wax ak yéen ma nga fa ak kii di Déthié Fall ak Khalifa Sall ak Mame Diarra Fam ak kii di Soxna Maymouna Bousso buñ fa jógee nag dinañ continuer seen caravane boobu noonu continuer ba nga xam ba ca Ziguinchor jamono ji ñu wax ak yéen nag kii di Abdoulaye Baldé moom moo nekk di amal li nga xamante ni mooy dernière campagne am foofu ca Ziguinchor ay ñoom Ousmane Sonko buñ jógee foofu noonu ca Bignona foofu lañ jëm si ca Ziguinchor ba tey ci wàllum xibaar maître Abdoulaye Wade bi nga xamante ni ña ngi koy xaar fële ca Pikine ba jamono ji ñuy wax ak yéen maître Abdoulaye Wade tegagu fa tànkam waaye ñi ngi ñuy xamal ne ci ay xibaar moom maître Abdoulaye Wade ñëw na fii ci Dakar ancien président de la République nag bi mu ñëwee nekkul taxawul ca salon boobu nga xamante ni salon d'honneur boobu nekk ci AIBD jamono ji ñuy wax ak yéen moom mi ngi fii Sénégal danoo xamul nag ba xam dina jàll fële ca Pikine ngir nin ko annoncé woon que ni day dem ca tëjte campagne wàllu Sénégal ba fële ca Pikine waaye moom maître Abdoulaye Wade nag agsi na fii Sénégal bi 17h tegalee 40 minutes waaye maître Abdoulaye Wade moom nag bi mu wàccee fii Sénégal daal ci avion bi dalul sax ca salon d'honneur ba gendarmerie yi ñoom ñoo ko accompagné yóbbu ko foofu nga xamante ni fa dal waayam fa la nekk ba tey ci wàllu xibaar fin de campagne maanaam jeexintalu campagne bi nga xamante ni ci la nekk nii nga xam ne daanaka ñetti waxtu rek moo tee campagne bi jeex fépp ci Sénégal Amadou Ba ak Mbaye Ndiaye Moussa Sy ñoom daal ñi nga xam le ni foofu ca parcelle moom nooy na ñëpp remontada moo fa nar a am ñi ki élection yi nga xamante ni nar nañu ko amal ñi ki ginnaaw suba daal remontada moo nar a am foofu ca parcelle ñoom ñooy xam le loolu que ne parcelle moom nooy na ñëpp waaye mobilisation bu exceptionnel tamit lañu gis fële ca place de la nation Benno Bokk Yaakaar ñoom fa la doon amal seen tëjte campagne jamono ji ñuy wax ak yéen sax jeexagul ba tey ci wàllum xibaar ndaw soosu génnoon fan yi ngeen di gis ni ki démb yéen a ngi koy gis ci réseaux sociaux yi ñëpp di ko partagé muy génn naan Ousmane Sonko daf ma violé daf ma ëmbal teg ay dil moom defaat na vidéo di xamle ni carrément loolu dara du ca dëgg mise en scène la moom ak ñi koy sinam ñëpp ñoom xam na ne ci ay caaxaan képp la ñu nekk waaye lii waruñu koo bàyyi nanu mu jàll ñii dañ leen a war a yóbbu ci yoon def liggéeyam parce que lii dafa ñaaw li ñu yëkkati ni di ko teg ci deru Ousmane Sonko am ay jabar am ay doom am famille ñëpp di ko suivre am ñu ko bëgg ci yàlla rek tax ñoom ñu yëkkati kàddu yu ñaaw yi di ko teg ci deram naan Ousmane Sonko daf na violé kàddu yu ñaaw lii waruñu koo bàyyi nii mu dem yoon dafa war def liggéeyam lii bu continuer ñeneen dinañ continuer di ko def ci lii nekkul lu rafet jékki-jékki di yàq derum nit naan daf ma def nii ëkkale utukaayu xaalis loolu tànka yoon deful liggéeyam loolu du mas a jeex fii ci Sénégal fi ne ne vidéo bi ñëpp a ngi koy partagé parce que am na ñoo xamante ni buñ ci yemul am na ñoo xam ne mën nañ cee yem te duñ xam ne lii buñ jotul ñaari version yëpp dañu yaakaar ni lii dëgg la ba tax ñuy jaxase xeli jàmbur yi ñoom ñi nga xamante ni ñoo ñooy def loolu même ñi nga xamante ni ñoom ñoo koy filmer ci deuxième vidéo bi naan ko kaay leeral ñoom ñëpp même chaîne bi la ñoom ñoo bëgg a def loolu nit ñi rek mais même chaîne bi la ñi nag kenn waru ci rey temps
xool ndax dëgg la am du dëgg ndax Ousmane Sonko mi nga xamante ni moom la leen tuumaal loolu moom du leen te Ousmane Sonko taatu la toog naan da leen di répondre ñoom bu fekkee bës leen bëgg ñoom ba tax ñuy wax li ñuy wax ni yoon dafa war a def liggéeyam arrêté leen ñoom mbooleem ku bokk ci chaîne bi ak paa boobu nga xam ne dañ koo luyee xaw ma dañ koo luyee xaw ma ci ñoom la bokk mu ñëw naan sama doom buñ ko kii nii waxi ñàkk fayda yoo xamante ni jëruñu ci tardé Sénégal dafa dëgg ma li nga xamante ni mooy élection war a tànn ndaw yi nga xamante ne ñoo doon war a teewal fële ci assemblée ne ñi nga xamante ni ñoom lañ am yaakaar ci ñi nga xam ne buñ ñu fa teewalee di fa dagaan baatu askan wi lépp luy sunu soxla teewal ñu fa fajal ñu sunu soxla ñoom député yi xaar naan ci loolu lañ war a concentré waaye waruñoo concentré wu ñi ngi waxaat ñëpp daal ñi ngi sensibiliser waat ñëpp vote yi dimanche képp kuy citoyen rek nga xëy def sa wareef citoyen dem vote ji ñëw toog sa kër ngoon nga xaar résultat yi génn incha allah jërë ngeen jëf